mbokki internet yi saxoo tey seetaan NDC TV Sénégal dalee na jàmm ci xibaar li ci gën a fës Ousmane Sonko moom mi nekk njiital Pastef bokk ci coalition Yewwi Askan Wi moom démb publier na ci page Facebook am di ñaawlu li nga xamante ni moo am démb di masaw mboolem sénégalais yi nga xam ne am nañ ci ay gaañu waaye tamit am nañ ci ay yàqu-yàqule ci taw yi nga xamante ni jaar na fi ni ki démb waaye tamit di jaale ki nga xamante ni ñàkk na ci bakkanam moom Ousmane Sonko waaye di jàmbaaraamu tuuma waaye état bi di xamle ni li ñu waxati seen lajj gaa ngi nii lépp liñ digoon askan wi rek ak li ñuy def dara bokku ci li waroon a gën a tax ñu booy leen côté ci élection yi li daf koy firndeel kii muy kàddu yoo xamante ni ñu ngi ko nangoo ci Ousmane Sonko muy xamle ni état bi chaque jour dafay wane ni rek moom dafa lajj mënul ca du bàyyi kii di Farba Ngom moom nag mi ngi défier waaye Yewwi Askan Wi foofu ca Matam di sàkk ci ministre de l'intérieur Moussa Antoine Félix Diome maanaam mu organiser ko ay élection yu yeneen élection dimanche bii di ñëw foofu ca Matam mu won waaye Yewwi Askan Wi que ni da leen a man foofu ca Matam duma leen ca buñ fa organiser waatoon élection suba moom Farba Ngom mu duma waat leen naan danoo sàcc élection yi foofu ca Matam Farba Ngom mi ngi xam le ni loolu ñoom dañuy wax lu leen neex rek waaye ñoom waaye Yewwi Askan Wi ñoo la gën a xam ni Farba Ngom mi mooy borom Matam di kàddu yoo xamante ni ñi ngi ko nangoo ci Farba Ngom ba tey lu soxol élection législative yooyu Bouraas bi nga xamante ni ñi ngi ko doon tuumaal waa Podor ni danoo sàcc élection yi foofu ca Podor Abdoulaye Diallo nag Cheikh Oumar Anne ak Aïssata Tall Sall ñoom dàq ñu porter plainte ñii di waaye Yewwi Askan Wi ndax liñ leen di tuumaal na danoo sàcc élection yi foofu ca Matam foofu ca Podor ngeen baal ñu dara du ci dëgg élection yi foofu ca Podor di leen faa gañe yi métti ndax ñoom yeneen département yi nga xamante ni gañe nañ ko dañ leen ko bàyyee waaye Podor moom dañ leen faa duma ca ñoom nanguwuloo reconnaître seen défaite boobu ba tax ñu di leen tuumal nan danoo sàcc élection yi foofu ca Podor ñoom waa Yewwi Askan Wi ñoom Aïssata Tall Sall ñoom ak Abdoulaye Diallo ñi nga xam le ni ñoom dàquñu porter plainte ñii di waa Yewwi Askan Wi ab xale bu toll ci ñaar fukki fan ak juróom-ñaar moom la benn aide infirmier bu wuyoo ci Mamadou Fall daal di rey mbir mi ngi xewe fële ca Sébikotane ginnaaw loolu nag gendarmerie yu Sébikotane daal di leen teg loxo kii aide infirmier bii di Mouhamadou Fall ci def ju ñaaw jooju mu def ginnaaw bu mu doon jéem a jongal xale boobu sax dafa mujjee génne àdduna ginnaaw bi nga xamante ni aide infirmier bi doon na ko jéem a jongal waaye jamono ji nii wax ak yéen moom Mouhamadou Fall mi ngi ci loxoy gendarmerie yu Sébikotane